abonné leen ci seen chaîne bii di Xew-Xew TV ngir ngeen mën di jot ay xibaar yu wér te wóor. Cheikh Bara président de la République ma nga ca Amérique ndeysaan defe naa ni ña nga xam ni ñoo doon wax naan président Diomaye bu jàkkaarloog Diomaye dana bu defee nii ak bu defee naa tey am nañ gàcca président de la République ca Amérique kaddu ya nga xamante ni bi moom la fa wax mooy wër ci àdduna bi muy ay kaddu yoo xamante ni bi àdduna bi yëpp jàpp nañ ni nekk na kaddu yu am solo noo déggee président de la République bi mu jàkkaarloog ki nga xamante ni ki mooy Donald Trump kaddu ya nga xam ne moom la fa yëkkati. ak visite ba noo ko jàngatee. waaw li ma ci njëkk a jàngat rek mooy ñi ñu ne woon Diomaye doomi baykat la. njëkk a ñaaw la dëkk. waaw mënut a toog ak Trump wala dana wala. Joe Biden mooy Trump rek. Trump ko remplacé. léegi nag Joe Biden ak maanaam Trump ak Diomaye toog na. waaw defe naa ne mat na ko mën na ko. waaw gis nga ñooñu doon xeeb Diomaye naan matu ko mënu ko. te fekk nekkate mat na ko mënu ko mat na ko mën na ko. noonu lañ doon xeebee procès bi Diomaye porté. waaw ni ñu tëlee woon a xam ne Diomaye mën na ko. te ñun ñu xamoon ne mën na ko. waaw te bañ ca yeggee mën na ko. waaw noonu lañ xamee ni projet bi ñuy xeeb. mën naa defar Sénégal. te noonu ñi koy saboté xamuñ ko woon. te ñun ñi ko xam nañ ne buñ ca yeggee dañ naan dikkee yoon nii la demee. wallaay kon jàpp leen ci projet bi te ci xam ne li ñu leen waxoon li passé ci Diomaye ak Sonko gisu leen ci benn. kon li ci kanamit noonu dong la mel. waaw ab projet nag day loo xam ne du ci benn mandat sax. waxuma la ak nag juróom fukki weer ak juróom. waaye jàpp rek ba di doxal. waaw ndaje mi nag am na solo. parce que Trump dafa defoon premier mandat. waaw daanaka da daan saaga Afrique. waaw nangu doon a collaborer ak ñoom da leen doon saaga. bu demee ba defaat ñëw deuxième mandat woo Afrique di jéem a collaborer ak moom te dégg nañ ko bërki démb fii diggante Congo ak Rwanda li fi xewoon. waaw loolu rek wane na ne kon Afrique maanaam dafa am particularité bu mu am ci àdduna bi léegi. parce que ci côté démographie. waaw côté maanaam suuf soo xam ne dafa am ay matières yu fi nekk ay matières premières. ak maanaam ëllëgu Afrique ëllëgu àdduna bi daanaka Afrique la. te loolu moom duñ ay fanatique mais loolu lu wér la. d'ici 50 ans Afrique daanaka maanaam PIB wu àdduna bi. maanaam mën naa wax ne genn wàll Afrique lay juddoo. te loolu lu yàlla def la ba noppi. kon nag maanaam loolu la ñuy wan la bu ko defee nag suñ ko gàttalee. maanaam li Diomaye wax ci Trump Diomaye da ngay xam ne nit la ko intelligent. parce que dafa woo Trump ci li mu bëgg. muy golf. golfu gis naa sax ñenn ñu naan dem ba toog ak président Amérique di ko wax golf. manque vision. mais golfu benn mbir la moo xam ne tey bu fekkee Trump nangu na ko. waaw def ko Sénégal. déjà mooy dina ñëw inauguré ko wala mu ñëw defese ko fi président Amérique bu départ ñëw fi daanaka aussi yi rek nga ko mën a gam-gam leen. bi ci des mooy affaire golf moom maanaam jeu milliardaire la. soo wootalee golf bañ koy defee ci réew mi rek mooy indi nga fi. maanaam benn ressource boppam la boo xam ne ay milliardaires a koy topp si di ko def si. donc nit ku intelligent la parce que nit boo koy laal da nga koy laal ci li mu bëgg. ba noppi maanaam Trump dafa bëgg ku ko jay. waaw donte maanaam mën naa wax ne jay la waaye dëgg la. mooy yëkkati na ko daal. parce que diplomatie loolu la. beneen bi ci des mooy Trump tamit. wane na ne maanaam ñoom parce que ñoom boo gisee évité wuñu nit ku coup d'état yu mel noonu xanaa Ngémba sax Ngémba dafa dem élection après gagné ko. waaw maanaam ñoom président bu légitime. dañ ko bëgg parce que démocratie baa tax. waaw te Diomaye dafa nekk président bi gën a légitime. ci Afrique gépp waaw wala sax dans le monde entier sax mën nga koo wax. ak ni mu faloo génne kaso 15 jours nga dem kii ba. maanaam yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne maanaam Trump mënut a woon a jàkkaarloog Diomaye tamit te waxu ko. parce que loolu tamit dafa nekk loo xam ne daf ko marqué. donc kon collaboration boobu di am gis naa ko ñooñu def aviation ci nu mu tuddati sax nga xam ne dalal na leen. mooy këru avion gi gën a mag ci àdduna bi dalal na leen. ak yeneen yoo xam ne mën naa jur mooy suñu amee ay collaboration parce que ala kullu alin moom. te nag li ñu ci war a xamee sax loolu day moo gën a gaaw mooy. réew mi dafa nekkoon benn dëkk boo xam ne kenn moo yoroon lépp. waaw bu taxawee réew mi taxaw bu doxee réew mi dox. c'est vrai barki démb premier ministre du Sénégal dem na toog ak deuxième puissance su àdduna bi. waaw tey président Sénégal toog na première puissance su àdduna bi ku nekk gis na El Malick Ndiaye tukki yi muy def. donc réew mi kon mooy li ñuy wax leadership partagé. waaw mooy premier ministre bi kan moo xalaatoon Amadou Ba dem Sine toog ak président. voilà kon réew mi loolu waa Pastef théorie woon ne bu nu ñëwee maanaam duñ jël lépp rek maanaam teg ko ci kenn nit. waaye dañuy def leadership partagé. loolu mooy li am nii. voilà kon nag am nañ ci yaakaar daal te am nañ ci xam nañ ne dana jur dara. incha allah rabbi macha allah. jërëjëf honorable député Cheikh Bara Ndiaye
loolu nga wax noonu am na solo xanaa bu fekkoon ne Amadou Ba moom day fekk ñu yónni ko ne ko demal seeti kële waaye lu gis kii Cheikh Bara. Cheikh Bara yow nag Badara Gadiaga dafa wax rek yow nga daa dee téléphoné Cheikh Talif ñu ngi nuyu Cheikh bu baax di ko ñaanal jàmm keroog ba ngay wax ca bàyyi ba nee na ndey ji it paa du ci dara Cheikh Bara la léegi nga daa dee woo Cheikh Talif Cheikh Bara daa dee def réponse boo xamante ni bii yow it dafa mel ni dangaa jéggi Badara yegg ci kii ba ci ay waajuram ba am na ñoo xamante ne bi sax tamit répondre nañ la léegi yow lu waral réponse boobu nga xamante ni moom nga def Badara ginnaaw bi nga xamante ni bi génn na yow it nga daa dee génn te fekk yow génnoon nga ci samedi bi ci vendredi bi. waaw mais nga génnaat. lu waral lool. waaw alxuraan de moo ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. luy lool wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli maa xaaqibtum bihi. waaw alxuraan na ko wax. moo ne la. mooy aw ñaawteef. na ngeen ko fayoo ñaawteef. na ngeen ko fayoo ñaawteef. waaw yàllaa ñu ko digal. ku la def lu bon. boo amee lu bon defaat ko ko. ku la wax lu ñaaw boo amee lu ñaaw waxaat ko ko. loolu yàllaa ko wax. ok te noonu ay dongay daara lañ alxuraan suñu référence. léegi mbir mi ni mu demee mooy. waaw nan ko tàmbalee fa mu tàmbalee. muy fat mooy Badara Gadiaga dafa njëkk a toog ci télé bi saaga Ousmane Sonko fenkat nangam. waaw bi ma ñëwee fii tontu naa ko waaye wax dëgg yàlla waxuma ko lenn lu dérapé. waaw ñu jóge ca mu ñëwaat dalalaat ko daal di wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw yoo xam ne amu fa woon place. parce que Amadou Ba sax waxu ko woon da ngaa ñàkk BFM wala dara. def ko ne rek ñi nga xam ne nii amuñu xam-xam ñi di leen bindal ñi di leen ko yónnee ñu koy répété. waaw mu daal ne ko léegi yow góor buy wax day wax mu leer. daal ne man Ousmane Sonko laay waxal. léegi daal di koy fenal. parce que mooy def ko ne da ngaa yekkataan nit. waaw le fait que mu ne ko da ngaa yekkataan te ne tribunal la ko wax loolu doo nga kaso la ndax tribunal waxut ne Sonko daa yekkataan. loolu tribunal wax. yekkataan mooy viol. waaw ci tubaab. Sonko tribunal moo ne amul viol. waaw te moom nee na yekkataan la Sonko def. beneen bi ci des defe naa nee na séquestré. séquestration mooy nga dem jàpp ak nit tëj ko fenn di ànd ak moom loolu amul. muy ñaareelu dul dëgg. beneen bi ci des mooy nee na maanaam dafa yegg ci kaw nit parce que tribunal la ko wax. te tribunal bi ko waxoon moo toogaat ne léegi contumace la woon daaneel nañ àtte bi dañ koy àttewaat. léegi moom nee na looloo am. kon ma ngay waxal tribunal lu dul dëgg. waaw bi ci des nag nga xam ne dafa maa metti te bu ma jàllee ci way juram. looloo tax. muy lan. mooy daf ne Ousmane Sonko loolu nag kuñ ko waxut sa baay bu la neexee nga ne jëru tontu. waaye kuñ ko wax sa baay ba sa kilifa baa koo fonk dina la yëngal. parce que le fait que nga ne Ousmane Sonko maa ngi jéggulu sax ni ma koy waxaate mooy non daf ko ne sa doom bu jigéen. bu doon Amérique. wax ju ñaaw la dootoo wéet ak moom parce que duñ leen wóolu. waaw Sonko yori doom. wax ju bon wax ju ñaaw ju woyof ju soofa yoo xam ne man mënuma ko wanaasu. voilà wax ju bon alors te man Badara Gadiaga xam nga ñu bari dañuy yem ci rek walla yow li nga wax nangam mais man Badara dama lay wax ne man Kébémer laa dëkk mu dëkk fa. yow waaw. Kébémer nga dëkk. man sama maam ju jigéen ji jur sama yaay Kébémer la dëkk. ma jànge Masar Diop kër sëñ Balla Diop. ca Kébémer département Kébémer diggante ba Kébémer mën nga koo dox. falaa yi yaroo falaa màgge daanaka lépp fa laa ko xamee. Alaaji Daam Géey maamam xam naa ko Awa Géey ndeyam xam naa ko. waaw te loolu li ma lay wax ni ëpp na ñaar fukki at de ñu jóge ci. famille ba nga xam. waaye dama ne la bi ma jógee foofu ma ñëw Ndakaaru. dëkk benn tali baayam dëkk ñaari tali. ma xam baayam di ñëw ci man may dem ci baayam. am na ku ma daan àndal koo xam ne jërul ma koy tudd. maa ko employé war nga koo xam yow. lu ëpp fukki at ñu bokk génn kër di ko dëkk ca ma koy fay ñuy liggéey. mu nekk ak man. moog bàyyi Badara Gadiaga ñoo bokk bàyyi ay doomi bàyyi lañ. kon man ñooñu Badara xam naa ko bu yàgg. yàgg naa wax ci Sonko man Badara dama daan moytu sax wax ci moom bu ma njëkkee wax ci moom mooy coowal ASER. waaw amul benn baat bu gën a woyof da ngay fen sax ma yëkkati ko jëme ko ci moom. te pourtant li ma ko mën a xasee ko bari te pourtant bu ma neexoon bu waxee ci Sonko ma dem dugg ci loolu mais bu ma saan wax ci politique. damay ñëw wut samay argument politique tontu ko. léegi nag moom moo dem ba nag jeexal argument politique. yëkkati baayub jàmbur teg ci penc mi di dagg di saaga di teg. parce que nit bu la neexee nga wax mais nu mu gën a ñaawee saa yow soxna boo demoon ci ngénte ba ñëw
ne diw dafa nangamtaan jabaram ba am ca doom ca laa demoon ci ngénte la loolu yoon dana ko maye. même bu doon li ngay wax dëgg la da ngaa wax loo xam ne na mu gën a ñaawee nga ko waxee. boo ñëwoon seen nit di ñëw bàyyam di ñëw nga ne ko sa jëkkëri ndey nga nii di ñëw loolu dana ko neex. léegi yow même bu doon dëgg lay wax mais loo toog ci penc mi ay baat nga di ko wax na mu gën a ñaawee. ba pare ne man alors que su ma paree léegi nag man li mu gën a rafete ci man moom Badara. li may wax lépp moom xam na ko. xam na ne xam naa ko xamante wuñ nii ci personne mais xam na li ñu liyee bari na. pourtant mënoon naa ne man de Sonko bu doon man dong la am ci àdduna. mu ne rus na maa saaga Sonko ndax Cheikh Bara. wala mu ne rus na maa sànq Sonko ndax Omar Bamba Diop kilifaam xaritama sëñ Assane Mbacke mi xaritama rusuñu xooluñu. waaw tibb fa mu gën a ñaawee. waaw man tamit ma ñëw. man xanaa xamoo ne Sa Ndiogou am na benn bis fii am na naroon na maa def benn analyse toog naa ba fii ma ne lii de su ma ko waxee. parce que man Sa Ndiogou man kenn du ma génneel nit ku toog. waaw ñiy wax ci politique rek ma jàll ci say wayjur. képp ku ngeen dégg ma tudd wayjuram dama koo tontu. da ngay tontu waaw damay tontu man musuma tudd bi benn bis nee nañ ma fi Adji Sarr da laa porter plainte. waaw ma ne Adji Sarr mënumaa porter plainte ndax musuma koo wax lu ñaaw. baatub da ngay fen musuma koo wax aji. ñëpp di ree ma ne leen dem leen andi ko kenn du ko andi parce que musuma ko ne da ngay fen parce que gisuma lu tax ma ko koy wax. Badara Gadiaga mii bu dul lii kenn musuma dégg ma ne ko fen wala ma déranger ko ci benn baat parce que jàpp naa ne ci politique la ñuy wax na wax ci politique ma delloo ko mais nag moom benn bis fii def na chronique daan ne rembax papax. waaw lii du paxu jàmbur sunu paxa xaw ma ay gullu pourtant damaa ñëw ba toog fii ba am na lu ma doon bëgg a wax. ma ne non su ma ko waxee mën naa nekk dina neex nit ñi. mais mën naa metti Badara. kon baal ma bàyyi ko. ok pourtant respecté naa ko ba nga xam ne loolu même bu fekkoonte ne ci politique la mais jàpp naa ne su ma ko waxee du ko neex. ma ne garaawul naa noppi bàyyi ko. mais moom lim xam da koy wax moom imaginé woonal xam nga bàyyi Badara bi mu defee maanaam affaire kii yooyu nu mu tuddati affaire taasu yooyu. waaw bàyyi Badara da daan taasu. mu ne. bàyyi Badara Gadiaga génne na kaset. waaw. Badara moo nekkoon producteur. bàyyi Badara Gadiaga da daan taasu. bàcc Gadiaga. moo wayoon Serigne Diop sa daxta mooy way woowu ñu naan sa daxta Serigne Diop sa daxta amal nga njariñ Sénégal. way woowu sa Serigne Diop jaaraama. waaw bàyyi ma ko génne. waaw xam naa loolu daa siiw. baayam pourtant bi fi Badara doon way noonu naroon naa koo wax ma ne non lii même bu dee dana neex nit ñi mais bu dee mennum Badara Gadiaga lay naqari du ma ko wax. comprendre nga mitinu Serigne Diop Sadaxta man li may wax du ay fen mitinu Serigne Diop Sadaxta képp ku fa dem baayam moo daan. kan moo doon wax Serigne Diop ni muy duggee biir pare cakkas gën. wala est-ce que Serigne Diop la man daal li ma lay wax way wi moom moom da daa yéeg ci kaw turbine bi. waaw moo doon ko Sadaxta. da daa yéeg ci kaw turbine bi. waaw maanaam bu fekkee Serigne Diop day def mitin. képp ku dem mitinu Serigne Gueye Diop Serigne Diop Sadaxta gis nga ko man nga koo bañ a xam ne nii la tudd mais da daa sol caaya. di maanaam dama lay expliquer rek di nekk ci kaw tribune bi di animer di wax rek Serigne Diop Sadaxta Serigne Diop loolu way wow moom moo ko créé. non c'est vrai c'est que général caay jooju ndeex moom général xam nga tamit. waaw non mais dama ne la loolu mais dama ne la waaw mais non xam nga man Sa Ndiogou. waaw non général. Sa Ndiogou ñun. waaw ay nit ñu yaru lañ. ay nit ñu mature lañ. ay nit ñu am responsabilité lañ. waaw. gis nga ñun ñii ñuy politigal ñoo leen gën fuuf. ah bon xam nga lu tax. man li ma xam ci Badara. man waxoo ko. wala xam nga affaire bi xuloo bi damaa wax ne hin gi wiili walaa la ah léegi après da ngay ñëw ci deuxième làkk wi ne xay taxun laa taxun ba daxun su ko jàllee nag ñu yegg ci hi waree xeeji hi waree xeeji nag xay taxun laa taxun ba daxun gi sax laalaguma ko bay laal hi waree xeeji ci la bokk. non dama ne loolu laa wax bu ma neexee yegg ca hi waree xeeji kooku làkku ilham la. làkku ilham la. mais man dama ne la li ma xam. teg ci sama tànk ñii politique bis bu set ngay saaga sama leader te du ma ko wax. waaw su ko Badara Gadiaga xamoon ci Sonko. waaw barke alxuraanu karim du fanaan. da koy wax. ok te nun mën na noo dellu ci la xewoon ñeent fukki at ca gannaaw. wax ko. di ko te du ko dindi. billaahi. ok moom xam na man xam na. d'accord dégg nga. kon man xanaa xamoo ne dama lay jox benn information. muy ban.
li ma lay wax nii bëri na journaliste yu koy yëg boo jógee nga gëstu ko. Badara Gadiaga ñii mi ngi ci ginnaaw. mook ñu bari ñu ma xam. waaw jurul ma leen di tudd. ñi ngi ci ginnaaw kuy bindub livre boo xam ne juddub Sonko lañ ciy bind. bàyyi li nga wax. barke alxuraanu karim. juddub Sonko ay maamam est-ce que lii est-ce que laa ay lu baree ñi ngi koy bind. ah man maa la ko wax. ah oui mais maa ngi xaar Badara Gadiaga maa ngi xaar ñoom ñépp man ku ma saaga baal naa la saa njóogu toog naa fee ca France wax dara Xaadim Bousso wax na ma lu ne ci àdduna lu ne dugg sama baay sama yaay sama nangam est-ce que tontu naa ko tontuwuma ko ba tey toog naa fii yow fekk nettali naa la ko nit téléphoné ma waaw di tibb di teg di tibb di teg ba tey dégg nga ma fayu dégg nga man dama ne xulli inna salaata wa nusuki wal mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu ana wal muslimin inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma anna minal mushrikin ñun dañoo jébbalu ci yàlla bu yàgg suñ daret yii amuñ ci problème man ku ma saaga du ma fayu mais lin bokk di ko defar waaw ku ci dugg waaw di ko jéem a yàq wallahi fi nga may fekk fi la lay fekk man moom awma ci lu may arrière ku ci D'accord. saaga Sonko danaa la saaga ku ci saaga Jomaay danaa la saaga ku ci xas nit danaa la xas parce que fii Sénégal ñiy xas te saaga yi moom na dakk rek ku ci moom saaga moom ñoom moo nañ war. ko dakkal waaw na ñoom nañ ko moo dakkal war. parce que waaw, Sonko moo moom war. mi ngi nii ku am argument boo koy wax waxal waaw amuñu mais argument. amoo argument nga bëgg a dem jël ndayam D'accord, teg loolu wala moom jël la. baayam teg ci penc bi waaw, di tibb loolu. ba noppi ku ko fi def waaw loolu xam jàll. nañ li xew ci réew mi dañ fay yàgg noonu sama baay ba muy sama baay téeméeraat la dund daa yàgg ci dëkk bi man doomi mag laa te daan nga waxtaan nag. waaye dama ne la nan yamale wax ji fi ñu ko war a yamale rek ok jërëjëf Cheikh Bara Cheikh Bara temps bi sax xoj nañu il faut nga résumer mooy ñu yooyu ñu ñàngal Cheikh Bara ñu ñëw ci société civile